ci assemblée nationale wax ci yépp benn loi di loi jëm ci wàllu biosécurité mi nga xam ne suñu ko wëtee ci pencum daaw réew mi yàggul daraam di mu di ñetti fan ci wàllu kasuwaan gi ñu génn waaye nag jàppal ne loi googee jamono ji am dina ay coow ci réew ba tey yi boot waa société civile ànd ñu ca tey ànd ca ëllëg jàpp ne dara bi loi baaxul benn yoon tax ñuy sàkku ci état nag ñu jël touché ginnaaw fanweeru kuréelu société civile ñoom ñoo amal ab déclaration ngir ñaax nguuru Sénégal mu bañ a promulguer loi bi ñeel biosécurité bi nga xam ne voté nañ ko ci assemblée nationale lu yegul dara li waral rëkkit boobee nag mooy jàpp nañ ne loi bi bañ koy tëgg boole wuñ ci acteurs yi nga xam ne bokk nañ ci ñi muy impacté assemblée nationale voté na loi boo xam ne bii mu ngi jëm ci li nga xam ne looraange doomu aadama la ci ñun suñu gëstu ndax dara bu baaxee te ay nit nga koy defalal nit ñooñu war nga toog ak ñoom diisoog ñoom waxtaan ak ñoom bokk na ci itam li ëlëm seen xel ci loi bi mooy que ne lii di OGM amuñu benn yoon garantie ndax jëfandikoo ko baax na wala baaxul jusqu'au moment où nous parlons aucune étude ba fii may wax ak yéen amul benn njàngat bi nga xam ne def nañ ko ngir wane ne OGM yi mën nañ ko jëfandikoo te du am benn risque mu jëm ci wàllum wér-gu-yaram doomu aadama yi wér-gu-yaram mala yi wala sax ci gàncax ba tax na ñuy woote nguur gi mu amal ab débat public ngir ñu mën a njàngat risque yi xam ne OGM yi mën nañ ko indi ci réew mi laata ñuy amal